bu ñu tere ci jàgg mi ko àllaaxira ku ko ne am nga sang bu dul sëñ Touba waa bu mën a jóg ñëw da mën a jóge bu jógee du fa bu yes des li xaw dal ci kaw loolu kenn sëñ bi moom malaayka yëbbu ko yonent yëbbu ko kenn borom yëbbu ko te loolu lépp dafa ma ko delloo ko borom nee na baat bii nag mu mujj a wax Serigne Touba kenn la ne Serigne Touba kenn la de wax naa ko te du yàq dara ne wax naa ko te du yàq dara waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom ne fa ko boroom jaarale ba ci moom jaarale wu fa kenn ne jaarale wu fa kenn loolu sax nit kenn ne ci suñuy jëf nañ ko jiital ci suñu lu ne bu nu fa bu des di jox sëñ bi nan yi fa bu des di jël te lan gën la ñu jox ko Serigne Touba wasalaamualeykum wa rahmatullah li gën a gàtt moo di Alfred Diagne muy Serigne Touba daal mboolem luy xeetu tariqa mboolem luy xeetu waliyu ku ci nekk dafa sa dóog daf ko mas ku ci nekk mooy soppaliku ci yow marte bu war a ñëw ci yow moo la koy jox lépp lu jóge ci yàlla war a jëm ci yow moo la koy jox waxtu woo xam ne teew na ca xadra ba amul benn jaam boo xam ne sa tuñu suuf sañ naa ref ci ñu ko neexul wala ñu si rëkk sa liimaan la gën jërëjëf Mbaye jërëjëf Mbaye maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi na nga ko envoyé sa morom ndax li ñu Serigne Touba defal dañoo jom barkeeb xaj di Serigne Touba.